dal leen nag jàmm mbokku téléspectateurs yi téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na noonu la ñuy xuus di ko yéen ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment di ko amal alxames bu jot 18h jàpp 19h fii lay amee ci biir Jama TV nar ci waxtaanee lépp luy actualité ci suñu réew ak feneen ngeen di si ànd seen soppe seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ne ratez surtout pas. mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bi la tey ñu am mbégte bu baax a baax ànd si ñi nga xamante ne ñoom lañ war a séqal waxtaan bi émission bi concept bi xam ngeen ko bu baax a baax comme ni muy demee à tout moment daal di jël lépp lu jëm ci actualité internationale ak nationale ci biir réew mi ak ci biti naar di koy waxtaanee yéen tamit téléspectateurs yi ngeen nar a ànd ak ñun ci biir émission boobu li nga xamante ne min ngeen ko trop mais avant tout d'abord tey dañ dalal benn gan boo xamante ne bu présenté woo di ngeen ko xam bu baax ñu ngi leen nuyu sëñ bi bu baax a baax. waaw ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ku si ne turam ak santam ñëw ci émission bi tey pour waxtaan ak Sénégal ak actualité bi nga xam ne moo am ci réew mi. ñu am suñu ay kàddu yu ñu si bëgg sànni comme ay ndaw yoo xam ne bon on est ici ci la mairie de Ouakam. Je suis avec le deuxième adjoint Serif Ali Diatta waxtaan bi dañ ko tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamina ñu jëlee ci njëriñ ñëpp jëriñu si daal wasalaam. am na solo bu baax a baax nee nañ Tungune du teew ñu nataal comme ni mu ko waxee bu baax lui comme il l'a si bien dit moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Marley Diagne moom dañu war a waxtaan ak moom lépp lu jëm ci xalaatam ci réew mi ak li nga xamante ne ci la réew mi toll mais aussi à travers ci li mu doon parce que moom chef protocole bu ki nga xamante ne moo chargé wu culture fii ci mairie bu Ouakam di Serif Diatta mais aussi dañ si taamu à tout moment comme ni ñu koy defee. ànd seex ki nga xamante ne je pense c'est une Léona parce que mooy sama consultante Ndioufa ñu ngi lay ziar bu baax sister. waaw asalaamaaleykum Cheikh ti maa ngi lay nuyu di nuyu Marley suñu invité bi di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp DG nuyu nañ la Mourid ñu ngi ziar ñëpp waaw di nuyu nag ñi ma bàyyi ba ñëw sama waa kër sama yaay. nuyu naa suñu waa koñ bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar waaw di dalal suñu gan gi nag di fas yéene jëlee ci moom ay réponses yoo xam ne rek lu ñu mën a dégg la. am na solo bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi comme ni ngeen ko saxoo di gisee à tout moment yéen tamit parce que l'émission les échos du moment interaction la maanaam yow mi nga xamante ne yow yaa ngi ci biir li nga xamante ne moom mooy ci réseaux sociaux bi à travers Facebook Instagram ak li nga xam ne Twitter. ak Facebook lépp ku si bëgg intervenir mën nga woote ci numéro bi nga xamante ne moom moo doon 78 116 82 38 78 116 82 38 ñu oola wuyu la nga wax sa xalaat aussi si thème bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee. kër yi aussi na jolli parce que yéenay suñu premier partenaire ne faut pas laisser des commentaires parce que ça semble un peu important. Marley naka mairie ba nga jógee j'espère ñu ngi si jàmm bu baax. bon mairie bi ñu ngi si jàmm ak salaam. bu ñu amee maire bu mel ni Abdou Aziz Gueye. nekk doomu Ouakam. nekk ku loxoom seet ko franc. fekkoon Ouakam foo xam ne tamit dara baaxu fi quoi Ouakam moom. boo gisee Ouakam bu njëkk ak Ouakam bu léegi. nga xam ne Ouakam liggéeyuñ fa dara quoi. Abdou Aziz Gueye nag franchement moom. nit la koo xam ne man yàgg naa ko xam depuis quand je jouais au football mu nekkoon sama président doon nit ku yàlla teral ku sell ku soxlawul nag dara mu Ouakam jug nag pour liggéey Ouakam xam ne liggéey bi du yomb waaw parce que li tax du yomb mooy lim fi fekk néew na bari na néew na mais yàlla mi nga xam ne mooy buur nga xam ne mooy lépp yàlla dina ko yombal te bu ko Ouakam yëpp jàppalee incha allah dina changer xar-xar moom Ouakam
bon aide yi tamit mu ngi koy génnee di ko joxe mais ku ci amul rek xam ne bu doon tey Sogom Wakaam yëpp kër gu nekk mu yëkkati jox la mais comme c'est une première fois bi mu toogee léegi dafagul 6 mois peut-être li si kanam raw li bët te dañ ko jox sas bu rëy pour mu liggéey Wakaam parce que Wakaam loolu lay xaar tey si moom bon yan bi ko yàlla sas nag ñu ngi ñaan mu oyof ci kawam te ñi ci am tamit nga xam ne dinañ am ci aide bi ëllëg lu ñëwaat ñi amul woon di leen jox mais pour wax leen daal ne Abdou Aziz Gueye daal bon ak ki nga xam ne mooy adjoint deuxième adjoint au maire Chérif Ali Diatta bu leen yàlla jàppalee li ñu sóob ci Wakaam incha allah si kàttanu yàlla dinañ ko mbébét dinañ ko liggéeyal Wakaam yëpp dinañ ko gis. am na solo bu baax a baax wax ji am na solo mais man su ma sañoon sax du ma la laaj loolu parce que am na loo wax daal gëm naa ne tamit c'est bien comme yal na yen bi oyof ci kawam waroon nga mën a yem foofu mais da nga teel a dugg ci je sais pas propagande ou pas loolu si loo xam ne dinañ si ñëw kon bul ñu si jiitu quoi. ñu ngi ñëw quoi je sais pas Ndioufa j'espère yow sa journée comment ça a été j'espère tout va bien. waaw ça va sant waaw. te daal nice daal. waaw macha allah comme ni ñu ko saxoo di defee à tout moment ni ñuy ibbee débat bi mooy. laataa ñuy wax suñu xalaat ci n'importe quoi dañuy dem seetaan benn élément boo xamante ne parce que temps yi ñu ngi ci été bi te gis nañ ne géej gi dafa yëngu moo tax tey ñu ne ëpp nañ ko bañ a waxtaanee parce que ay ndaw dëkk bi yoo xamante ne fële ca Kafountine dañoo dund benn drame boo xamante ne naufrage dem ci lu mot ay 15 personnes yoo xamante ne dañ doon traverser la mer pour dëgmal fële nga xamante ne moom mooy Espagne daal di dugg ci géej gi yàlla def ñu jël seen bakkan yàlla na leen yàlla yërëm vraiment te nit leen dañuy dem seetaan élément bi après yu ñëw waxtaan ko suñu consultante bu ñaawul bi ak ki nga xamante ne j'espère moom mooy défenseur u mairie bu Ouakam quoi nañ dem seetaan élément bi daal di ñëw quoi. diggante plage yu Lac Rose ak Malika juróom-ñaari xale ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba nga xamante ne lab nañu ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi nga xamante ne def nañ ko si maman bi nga xamante ñoo ngi repêché koor yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo fekkee yëf yi. bu baax nuyu nañ la ñoo ngi leen di masawu coono situation bu métti bi nga xamante ne dal na seen kaw ñu ñëw fekk leen fii plage yu Lac Rose mu am xale yoo xamante ne ak sunu benn waay bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoo amee accident bi ca gaal bi bu ñuy dégg coow li bëri lool ca Kafountine mën nga ñu wax mbir yi naka la demee. waaw mën naa leen wax mbir bi naka la demee mais mbir bi daanaka dañuy nekkoon si biir gaal bi mais gaal bi laataa ñu déparé la gaal bi exploité. parce que explosé waaw parce que fourneau moo nekkoon foofu gars yi dañuy doon ataa léegi ataa boobu la te essence bi day peere si biir ci kaw bi essence bi day peere si bidon bi quoi day daw léegi dafa dugg si suuf fourneau bi quoi parce que dañuy déggoon dañu ne am na ñoo xam ne dañu ne cigarette moo taaloon gaal bi daanaka loolu moom du information boo xamante ne information bu leer nga wax moom balaa ngay wax da ngay xaar ba mu leer ma ba pare nga wax du cigarette moo taal gaal bi fourneau la gars yi dañuy doon ataa mais si suuf fourneau bi la essence bi jaar léegi fourneau bi tàngoor bi moo exploité kii bi parce que dafa fekkoon fourneau bi moom ak benn gasoil bidon bi sorante wuñu essence bidon bi sorante wuñu léegi fourneau bi bu muy demee ba mu tàngoor bi moo dafa def flash boobu dafa bu muy defee flash boobu dafa fekk benn bidon bi muy jàkkaarloo ak moom mu laal bidon bi rek après bidon bu exploité foofu mooy takk-takk bi foofu la commencé léegi boobu la gars yi commencé di tegu si ndox bi yaa ngi dégg boobu la gars yi commencé di tegu si ndox bi léegi am na jël bool yi ak siyo yi di sotti si biir gaal bi mais dafa fekk boobu c'est trop tard léegi ñu bëri foofu lañ ñàkkee seen bakkan ñu mën a ndox ñu fay jéene ñu mënul ndox ñu bëri des nañ foofu am na ñoo xamante ne tamit yàlla moo leen may chance mënuñu ndox mais yàlla daf leen di dimbale ba ñu jéene noonu la affaire bi demee. yéen ñaata ngeen ci bi ngeen di embarqué ñaata ngeen ci gaal bi. non li nekk ci gaal bi moom waa dëgg yàlla mun ma wax limite bi kenn mais man lu ma xalaat sama xalaat bu new bi lu ma xalaat mot na 160 personnes waaw
160 personnes mot na ko parce que ñun avant ñuy dugg gaal bi avant ñi njëkk a dem si gaal bi fekk na ñoo xamante ne foofu mot nañ 30 personnes fekk na 81 personnes des nañ ci biti parce que. voilà ñoo ko gisandoo c'est un peu dramatique fii nii la xewee ci Kafountine nekk fële nga xamante ne ci Casamance la ay doomu sénégalais ñoo si daal di faatu mais duñ ci sori gannaaw ñun seetaan nañ ko bëgg la laaj yow monsieur le chef bëgg a xam effectivement lii nii yow sa première réaction si lii en tant que lu xewee Sénégal lan lay doon quoi. bon pour man sama première réaction si vidéo bi ma ñëw xool nii léegi. ku xam ne gaalu Fila Tourné yi di def yëpp ay 100 personnes ñi si nga xam ne ñoo si génn àdduna yal na leen yàlla yërëm xaare leen àjjana mais pour man lii accident la quoi day soog a nag peut-être nekk suñu ay bët mooy tey gaal gu am 100 personnes on cuisine là-dedans di préparer wu mu am essence tey bu accident amee dañuy xam ne luy soog a agsi la mais à tout moment ça peut arriver parce que lii nekk ci géej gi tey di dem daf ay pêche 2 mois 3 mois ku ne xam nga ni mu toll mais bu fekkee da nga bëgg a cuisiner si biir ak essence ak fourneau te amoo yenn vision yi franchement parler man du ma ko mën tuddee accident bu ñëw la quoi te bon lii état bi ne si gën a jëlaat ay mesures que gaal yi ñu xool nu leen di organiser interdire leen seen fourneau yi préparé ci biir gaal yi ñu bàyyi ko même bu fekkee dañuy jël ay repas yoo xam ne on peut le faire ay repas froid yoo xam ne dinañ ko glacer c'est mieux que des vies ñu si perte ay nit man je préfère état xool nu muy organiser parce que lii Fila Tourné yi am na en Europe mais peut-être du yor ay 100 personnes et quelques ngay jël fourneau essence si wetam bu tàkkee kenn du sauver état moo war a xool ban méthode la war a def pour xool bépp gaal buy génn pour dem sur la mer wala def 3 mois 4 mois on fait des contrôles avant gaal gi di bouger ñu xool ndax gaal gi am na ay charbon wala lu mën taal ñu jundi lépp et puis jël ay repas yoo xam ne ça peut rester pour 2 mois 3 mois parce que moi qui parle avec toi je suis chef cuisinier je travaille avec les Français on partait sur le terrain mais dañ doon am ay boîtes yoo xam ne y avait des repas dedans mais yooyu état war na ci mën dox xool nu mu si liggéey parce que loolu ça vient d'Europe comme Auchan yi fi nekk am na repas yoo xam ne ça peut faire 3 mois 6 mois ok man loolu mooy sama xalaata waaw léegi balaa may dem ci Ndioufa c'est-à-dire maanaam ci sa discours li ñu si dégg mooy affaire lii moo paan lële moo paan leneen lee moo paan mais loolu yëpp am na solo mais bañ a dem est-ce que gënul parce que ñi newuñ dañ nappi woon de ñii c'est-à-dire dañ demoon Espagne lañ doon dem te man sa première réaction pour man day tendre ci côté indexé li nga xamante ne mooy njiitu réew mi parce que dëgg la ay fourneau nangam si biir am na solo loolu défaut boo xam ne si biir la am mais taxawaayu état tamit état daf si war a am benn taxawaay. ma kontaan pour tontu la si question boobu. tey suñ ne y a un événement ici à Dakar. tu vois la sécurité qu'on met au Sénégal partout à Dakar. tey sécurité boobu ñuy jël di ko teg si biti. c'est pour les Sénégalais. mais tey jii. normalement. dispositif bi am yëpp si dëkk bi. si ay hommes de tenue gendarmerie police et tout. Pourquoi pas on peut jël les gendarmes ou les policiers de les amener sur les côtes de la mer. Comme ça bu gars yi di débarquer pour dem. On fait cette contrôle là parce que man dispositif bi may gis ñuy teg Dakar. fu ñu ko teg. néew ma la peut-être accident mënu am de. parce que lii am yàlla rek moo ko xam. mais dina gën a wàññeeku. loolu nag liggéey état la quoi. état moo si war a liggéey. état moo war a jug ci loolu. comme tey bu ma gisee manifestation buy interdit. li ñuy wàccee troupe si à Dakar. mais manifestation yi tey boo doon def manifestation fii nii à Dakar. xol yëpp xam nga si dañ lañ jëm si rancune si maanaam indi musiba ci réew mi mais ñiy dugg si gaal gi ñoom boo xoolee te daanga la ñuy wuti quoi newuñ loo xamante ne malgré am nañ war nañ mën a am benn sécurité bi quoi mais boo xoolee ak sécurité bi boobu yëpp maanaam li si gën tey bañ a dem te bañ a dem parce que yow jeune nga li ma la wax sa première réaction rek en tant que jeune
on attendait à ce que nga xam ne maanaam c'est des défaillances de l'État boo xamante ne même sécurité bu fa amoon du tee gars yi dem. même sécurité bu fa amul nga du tax gars yi dem. non déedéet du tax gars yi ñàkk a dem boobu. xam nga réew mi toll na foo xam ne booy dañ teg seen adduna ci am baa ñàkk baa dee parce que adduna doxewul noonu. parce que réew mi doxul. parce que réew mi doxul man mënuma la wax réew mi doxul xamul tax réew mi koom-koom mu ngi fi xaalis mu ngi fi alal mu ngi fi. te yaa ngi ci say fonction. boo gisee tey peuple bi di souffrir ni dafa am ñoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi jàppalewuñu président Macky Sall. ah bon waaw man loolu laa gis quoi. ok li tax ma wax la loolu nag mooy. temps yii repassé. non non xam nga problème bi lan la. maanaam yow bu ñu la déggee ngay wax comme mën nga génne sax am problème ak jeunes yi parce que xamoo kan moo lay roy quoi mais c'est-à-dire mbir mi du nekkul ay politique yu jàppale ñu Macky Sall ou pas quoi. man xam nga lan laa doon xaar. comme nga ne tak rek ma di à des résolutions lii nan la ñuy def ba du am parce que. mais bi sama première question wax naa la ko. nee naa la si man nee naa la. gisoo fenn fu nit di jëlee gaal di dem tukki 100 personnes nekk ci biir. yaa ngi dégg nga jël fourneau allumé ko ci biir gaal gi essence mu ngi ci wetam. ma ne la. salaamualeykum. salaamualeykum. waaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV ñu ngi lay nuyu fooy wootee ak foo dëkk. aywa Cheikh Tidiane. waaw kookan la. c'est Oustaz Mori Mbaye. yaa Oustaz ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah naka mu nag. di rafetlu invitation bi. waaw merci beaucoup. ak waxtaan bi. ñu ngi koy rafetlu di leen ndokk ci tabaski bi. ñaan yàlla jàpp na lépp macha allah. amin amin dañ ko doon seetaan rek ñun xaaral ñu participer di ziar leen. yow kontaan nañ si yow bu baax a baax ñoo la gën a kontaan yal na yàlla fay yow. na yàlla fay yaa Oustaz. naaw. yaa ngi waajal tabaski bi quoi. waaw tabaski ñu ngi koy waaj alhamdulilah. yal na yàlla yembal yëpp. ma ne yal na yàlla yembal yëpp quoi. allahumma amin incha allah yàlla boole ñu ko. amin jërëjëf. merci beaucoup yaa Oustaz. ok waaw kontaan nañ si moom bu baax a baax. xam naa parce que li ñu war a waxtaanee moo bëri quoi mais daanelal ci yow li nga pensé si affaire bi nii quoi. te nga bañ a dugal c'est-à-dire des choses politiques yoo xamante ne. non man li ma lay wax nii ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi sa réew am na drame bu xaw seen kaw. man li ma lay wax nii drame bi nee naa la. c'est pas la date d'aujourd'hui la drame bi commencé. drame bi yàgg na. ba tey état Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee c'était pareil kenn xamul ñaata doomu Sénégal. lañ ñàkk si ndox mi. mais pour yow lan moo tax muy répété wu. mooy jeunes yi amuñu si luñ jàpp. liggéeyuñu. le président avait dit que il va sortir tant de milliards. pour jox ko jeunes yi. man budget ñuy wax pour jox ko jeunes yi. man d'accord moo si côté boobu quoi. parce que saa yuñ ko defee. jeunes yi seen bopp duñ si gis seen bopp. man je préférais arma li idée bi ma suñ borom jox. man su ma sañoon tey loolu. président da koy jël. il donne ça au maire. il donne ça au maire. maire bu nekk. yaa xam li ne sa gox. mais tey doon na ma da ngay jël benn une centaine de milliards jox ko koo xam ne mu ngi FONGIP. wala mu ngi fii ñu jël tànn ñu leen neex yëkkati jox leen. mais maire yi tey seen population. ñoom lay cité. su jëloon milliards yooyu tey jox ko mairie. mais mairie il peut faire beaucoup d'emplois booy bu ñu ñëwee foofu tey mën na leen jox lebal leen xaalis un 500 000 ou un 1 million. ñu liggéey ci. kon lii nga xam ne moo nekk Barsak dina wàññeeku. parce que deetim benn yoon la quoi. tey man su ma gisee jeune boo xam ne yëkkati nañ benn 2 millions. wala 3 millions ñu jox la ko. mu jóge ci maire man je veux pas. ñu koy jox gars yi nga xam ne ñoo nekk ci parti politique yi man d'accord wu ma loolu. je préfère nga jokkale maire. parce que tey maire social la. tey ku jug am ordonnance am bëñ buy metti am malade ci maire bi nga jëm. président moo war a dooleel maire yi jox leen ay moyens. bu ko defee moom day noppalu chômage bi dina wàññeeku
mais tey mënuma gëm nga jël benn xale bu jigéen bu nekk APR yaa ngi dégg nga yëkkati tant de milliards jox ko bon tant de milliards boobu tey looy dégg ñu ne woy xaalis bi dañ ko jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi après jeunes yi duñ si gisaat seen bopp dañuy toppaat ci gaal yi. ok am na solo bu baax ñu ñëwaat si yow mais Sista Ndioufa dañuy ñëw ci yow gannaaw bi ñu leen nuyoo tamit lan moo doon sa réaction ci première vidéo bi nga seetaan jëm ci noyade bi xew fële ca Kafountine. waaw man de sama première réaction mooy mitit lu li nga xam ne moo dal suñu jeune réew mi te pour man balaa président di jël ay matuwaayam jeunesse bi ñoo war a gën a jël seeni matuwaay ndax sama bopp ma la gënal du bañ naa la bien sûr te fi ñu teg tukki dafa doy waar parce que tukki boo xam ne yow xamuloo tey comme li leen dal ni kenn ñaanalu leen ko ndax ñi ngi ko doon def te yegguñu te ku sañoon tamit ñoom ñu àgg ba yàlla fajal leen li nga xam ne moo leen tax a jóg waaye ñu defee ko ak xalaat ak xel parce que tamit jël gaal pour man du solution parce que solution boo xam du solution parce que loo xam ne yow bi ngay dugg da nga risqué nga dee wala nga dund dee ak dund sax yàlla moo ko yor ndax fu mu ko programme fa lay am mais nit ki dina sabablu ci boppam ba nga xam ne yu bari daf ko war a moytu pour man boo dee soutien de famille loolu du xalaat lépp mu ngi fi nit ki mun na lépp lu mu am lu ne bu ko xeebulee mun na ci débrouiller ba génn ci am na ay jeunes yoo xam ne ñi ngi fi te lii nekkul ci seen xalaat mais du tukki rek mooy tekkil nit jeunesse baa ngi fi di tekki mais nit boo bëggee yow nga yaakaar ni boo jëlee gaal yi dem am na ñu jël gaal yi dem te tekkiwuñu fa dañu gën a sonn tey boo demee Europe fekk leen fa tekki ci yàlla suñu borom la nekk ñoom il est temps ñu xalaat parce que lii c'est pas la première fois ñuy wan nit yi ñi nga xam ne saa bu ñu demee ñooy des ci gaal yi te terewul ñuy dem ba léegi mais dans ce cas bu ñu remonter un peu l'histoire gis nañ benn je sais pas benn paa bu 4e âge wala benn paa boo xamante ne jël na doomam yebal ko ci gaal pour mu dem tukki mais dans ce cas est-ce que doo ci sous-entendre que ne le pays va mal waaw le pays va mal mais loolu parent bu ko def loolu irresponsable ci la bokk ndax mu metti ci moom tamit noo metti na mais du noonu nga koy faje parce que bu mettee ma metti nga yebal sa doom ci biir gaal yi mu des fa mais dootu la jëriñ mënatu la jëriñ donc dañu war a xalaataat te état bi tamit gën a jël ay responsabilités par rapport ak loolu ndax tey war nañ xam ne fépp fu ñuy jógee di départ pour dem point de départ yëpp war nañ xam nan la ñuy taxawee ba nga xam ne loolu du am soit ñu yombalal jeunesse bi tam génn bi maanaam ci wàllu su fekkee dañu bëgg a dem ci maanaam dem ci réew yi ñoom loolu lañ gis ba mu leen di jaral ñuy jaar ci géej gi di dee xëy na bàyyi jeunesse bi yëpp dem du xalaat parce que loolu du développer réew mais ñu yombal aussi dem bi par rapport ak ci jaar ci fi nga war a jaar pour mën a dem defi ji say business ñëw wala nga dem am looy lijjanti ji ñëw bu loolu amoon rek peut-être que géej gi dootul am ñu siy dem ok am na solo bu baax a baax comme affaire yi ni ñu leen koy waxee rek da di loo xamante ne dañuy jël lépp luy actualité ci suñu réew ak feneen daal di koy waxtaanee si suñu invité tamit waxtaanee ko ak suñuy invité mais aussi ak suñu consultant bi nga xamante ne souvent tamit da si am xalaatam boo xamante ne souvent dañ koy rafetlu bu baax a baax mais du tey yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci biir réseaux sociaux yi mun ngeen woote ci 78 116 82 38 mais ba tey beneen drame tamit muy des élèves de 3e yoo xamante ne dañoo daal di faatu ci géej gi loolu nag yàggul dara ci semaine yi ni ñu génn la ba tax na dañuy dem xool élément bi buñ ñëwee ñu waxtaanee ko waat ak suñuy invité ak suñuy consultante jëm ci wàllu drame boobu nga xam ne Lac Rose la xewee nañ dem seetaani élément bi ba pare ñëwaat ci plateau bi
démb ak tey diggante plage yu Lac Rose ak Malika juróom-ñaari xale ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba nga xamante ne lab nañu ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi nga xamante ne def nañ ko si maman bi nga xamante ñoo ngi repêché koor yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo fekkee yëf yi. bu baax nuyu nañ la ñoo ngi leen di masawu coono situation bu métti bi nga xamante ne dal na seen kaw ñu ñoo fekk leen fii plage yu Lac Rose mu am xale yoo xamante ne dañ laboon depuis démb yow nga bokk si ñi nga xamante ne yaa leen repêché ñu bàyyi nga nuyoo nga expliqué yëf yi nan la demee. asalaamaaleykum mbokki dëkk bi asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum Sen TV ak ñi nga xam te ñoo ñu seetaan lu métti dafa dal si ñun di bàyyi ndongo yi ma nekk président parent d'élèves CM Niakoulrab nekk it représenté département Rufisque donc lépp lu nga xamante ne dal na si école yi si ñun rek wax dëgg yàlla dafay metti ndax sama kaw la dal ndax sama njaboot la ñu. yàlla dogal démb mu am suñu xale yi nga xamante ne dañuy lab si tefesu Lac Rose bi mu nekk juróom-ñaari xale. yàlla dogal ñaar ñi génn nañ démb tey ji aussi ñett ñi génn nañu ñaar ñu góor ñoo génn démb tey ñaar ñu góor ak benn ku jigéen génn aussi keneen ki sax bi muy génn vers 9h30 man rek la fi fekk man boo ñëwee fekk naa ndox mi doon ko yóbbuwaat sax man maa mujjee xuus si biir génnee ko ñoddi ko lu war a mat 20 mètres tëral ko soog a oote aussi avertir brigade u ñàgg ak sapeur pompier yi pour ñu ñëw vraiment ñoom itam def seen constat pour mën ko jox ay mbokkam. depuis loolu nag presque def nañ fi presque lu war ma 2 heures de temps mais ak gisaguñu réaction concernant kii bi léegi nag commandant bi ñëw na fi léegi ba def constat bi wax na ne sapeurs yi ñu ngi ñëw vraiment pour jël ko aussi ñu def si li ñu ciy war a def après libéré ko ay mbokkam. xale bu góor bi yow yaa ko repêché. bi nga koy repêché yan état la toll. waaw maa ngi ko fekkaa état boo nga xamante ne wax dëgg yàlla mu ngi doon commencé décomposé d'ailleurs sax waajuram ñëw na fi xool xàmmee ko sax presque mënu ko woon xàmmee ndax mu ngi doon commencé décomposé xam nga ku def presque 24 heures si ndox. da ngay commencé di am changement si yaram heureusement bi jën yi xam ne sikkaluñu yaramam sax am na ay xos-xos si kanamam mais moom peut-être moom ni mu doon jéem a défendre pour jéem a jafandu pour bañ a lab moom moo andi jafe-jafe yooyu si kanamam mu am ay tuuti gaañ-gaañ si kanam gi mais kooku. am na solo bu baax a baax ñoo ko daal di gisandoo mu doon beneen noyade boo xamante ne ci kaw ay élèves yoo xamante ne dañoo def juste seen BFEM daal di jëm fa li nga xamante ne mooy place Lac Rose ba jëlee si seen ñàkki bakkan. tey sa premier commentaire tamit si mbir mi. bon sama premier commentaire may masawu xale yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakken suñ borom oyofal suuf seen kaw te xaale leen àjjana mais plage yi pour man tamit plage yi dafa nekk ay plage interdit fii moom bon damay koy jox photo état quoi parce que genre plage yu mel ni ay Malika ay Lac Rose c'est des ay plage la yoo xam ne c'est interdit parce que ay kàmb la ay double torsion la ñuy def même ki man ndox sax boo duggee fii tey pour nga génn si problème la quoi pour man mooy li may wax toujours rek ñu gën a renforcer sécurité bi si genre place interdit yi teg fa li nga xam ne moo war tey ku ñëw pour sangu ñu ne la fii c'est interdit nga dem ni ko président di defee bu manifestation amee suñ ko doon defee nii si plage yi pour man du am xale bu ci dee wasalaam. kon ça veut dire daal ci côté sécurité jëm ci place yi politique bi assuré wuñ ko lu baax. c'est ça quoi franchement. Ndioufa yow sa premier commentaire ci mbir mi lan la. waaw di massaw rek ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan muy lu metti ndax ay xale lañ dañu war a gën a nuñ koy waxee yow ñun waajur yi gën a bàyyi xel ci xale yi man mii di wax ak yow sama doom dafa waroon def sortie tey ñu waroon génn seen waa école mais dama xar sama tànk bay na ko doo dem parce que tamit xale yi doo leen topp ci seen bëgg-bëgg bu mu ëpp sortie mën nga ko def te mu bañ a nekk géej parce que dama ko ne su ngeen doon def seen école am ngeen benn classe boo xam ne mun ngeen fa daje def seen yendu teg seeni musique jënd seeni te piscine yaa ngi fi c'est les piscines sécurisées nañ très bien yooyu sax moo tane mais bàyyi nit koo xam ne bu demee amul kenn ku koy surveiller mënul ndox xamul lan mooy géej allo te bu ñu demee lu leen salaamaaleykum waaleykum salaam ça va na ngeen def ñoo ngi Diama TV waaw yaa ngi si biir waaw nuyu naa leen ziar leen bu baax ñu ngi lay fay ñu ngi lay fay bu baax yow la kan fooy woote man la Aïssatou Fall maa ngi wootee depuis Wakam Comico kontaan nañ si yow bu baax Aïssatou naka mu
Badiane Assou. yal na yàlla kontaan kooka la Cheikh Ti naa def. waaw moom la de. waaye ziar naa la bu baax. naka tàngoor bi def na ko de. suñ càmmiñ suñu góor. waaw mais tàngoor bi kañ temps yi moom. tey maa ngi la doon wër pour nga indi ma mais gisuma la wër naa la ba sonn. temps yi de moom xam nga rek. yàlla baax na beneen ay dàq incha allah. macha allah dëgg la yàlla baax na. macha allah di rafetlu seen toogaay bi di nuyu sama mag jooju Fatou. maa ngi lay fay Assou. waaw di leen ziar yéen ñëpp ñu nekk ci plateau bi maa ngi leen nuyu di leen ziar macha allah. ñu ngi lay fay. di leen ñaanal te di leen encourager bu baax. merci beaucoup te liggéey rafet na. merci yéen a ko moom. macha allah yéen a ko moom quoi yéen a ko moom yéen a ngi relaxé di seetaan quoi. ah. mais nag yéen a ngi relaxé di seetaan émission bi. ñu ngi relax waaw gis nga de ñu ngi relax di leen suivre di leen déglu. ndeysaan. waaw mais sant yàlla rek suñu connexion bi nag moo baaxul moo tax parfois dañuy jékki-jékki émission bi duñ ko mën a gis. ah c'est vrai mais après dañ ciy dugg xool. c'est vrai c'est vrai mais on est du tout content noonu lañ ko bëggee parce que émission bi interaction la quoi. kontaan nañ si moom bu baax. yàlla baax na. macha allah macha allah. amiin yàlla baax na di leen encouragé nag bu baax Cheikh Ti yow ak Fatou seen plateau rafet na macha allah. dëgg la merci beaucoup Badiane Assou. dëgg la kontaan nañ bu baax a baax. ok sama grande consultante. bonne continuation. merci beaucoup Astou Fall on est du tout content. merci beaucoup merci au revoir. kontaan nañ bu baax a baax Assou. merci intervention am na solo. nga doon argumenté tamit lu am solo fan nga si toll woon sax. waaw ci affaire xale yi rek. gën a veiller si ñoom. parce que tamit xale du lu mu bëgg rek da nga ko siy topp. c'est vrai parce que des fois lu leen di lor lay doon. boo xoolee am na fu ma seetaan ci émission kii astafurlaa nuñ koy waxeeti ci xale yi nga xam ne. dañu des si géej gi. bi ñuy dem am na ci parent seen benn maam bu ma déglu. koo xam ne maamam laa déglu. muy wax ne xale bi daf doon defi ji brevet. tàggu ko pour dem def brevet mais tàggu ko woon géej. pour nga xam ne xale yi lépp lu ñuy dugg des fois. salaamualeykum. allo. oui salaamualeykum. maaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV fooy wootee ak noo dëkk foo dëkk ak fooy wootee. allo oui. yaa ngi ci biir Jama TV ça va. Wakaam laay wootee si avion. am na solo bu baax. ça va. ça va ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. man la Marème si avion soxna ñu fa ngom. waaw Marème Seck. madame John maa lay ziar. macha allah maa lay jaañ. di rafetlu bu baax émission bi macha allah am na neex na lool. merci beaucoup. maa lay ziar. kontaan nañ bu baax. maa leen di rafetlu. Marème wàññil télé bi. waaw télé bi boo ko wàññee rek incha allah boo ko wàññee dégg bi dina neex. wàññi naa ko waaw. waaw ñu fa ngom macha allah ñu ngi kontaan ci yow di la encouragé daal. merci beaucoup Marème. di ñaan yàlla sunu borom lépp rafetlu nañ xam émission bi bu baax a baax ñu ngi leen di seetaan. allo Marème. allo. daa mel ni am na keneen ku la xamee si plateau bi moom Marley Marley ñoo dëkk si taal bi suñu dëkkandoo la. ndeysaan. am na solo bu baax on est content. merci beaucoup kontaan nañ si yéen bu baax. nuyu ma maire bi lu bëri waaye kontaan naa. dinañ ko dégg merci beaucoup doon kontaan si yow. merci Marème. allez ciao. ok ciao merci. mais am na solo fan nga toll woon parce que am na importance quoi. waaw fi papa xaw ma maamam dama xaw a soj nag baal leen ma. ah bon kon de suñu consultante bi dafa soj quoi tey. mu ne des fois maam ji. asafurlaan maam ji dama ko déglu. muy expliquer que ne xale bi muy dem. daf ko tàggu pour dem def brevet. mu jaaree noonu dem géej. donc nga xam ne des fois xale yi li ñuy def lépp. doo ko yëg. ndax amaana bu ko yëgoon tey mën na ko tere. pour bañ leen di topp. si li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg. ndax tamit géej. nekkul ni boo jëlee vacances rek. géej mooy solution bi. c'est vrai solution yi fi am bëri na.
ku mel ni Certi production ma maison boo fa demee dina am loo fa jàngee ak yeneen yu mel noonu nga dem def ko moo gën mais géej moom du solution quoi te ñëpp mënuñu ndox ñëpp mënuñu ndox am na solo mais Marley dañu daal di ñëw si yow parce que déggaguñu wala gisaguñu benn disposition boo xamante ne si politique municipal bi la bokk ngeen jël ko pour ndaw ñi nga xamante ne maanaam da ngay dégg ñuy faatoo ci seetaan nga élément bi dañuy faatoo ci anam yu jéggu dayo si biir géej gi quoi. bon ci biir géej gi boo xoolee code bi fii niveau de Ouakam tey c'est rare nga dégg noyade foofu parce que y a 3 personnes yoo xam ne tey dafa am benn genre ligne buñ def kenn du ko dépassé parce que ligne boobu boo ko dépassé rek tey noyade mën na am tey soo demee îlot bu Ngor c'est pareil xam nga géej yooyu nekk na ay géej yoo xam ne am na ay éléments yoo xam ne ñu ngi surveiller xale yi di ñëw pour sangu pour ci vacances yi quoi mais dañ am limite boo xam ne ay ligne la ligne boobu lii sax boo ko fa tegee du lab c'est de yàlla yaa ngi dégg léegi moo tax ma ne la toujours état bi moo war a jël ay mesures ci plage yi mooy plage yi nga xam ne c'est interdit on met des garde-côtes foofu nga xam ne ku ñëw doo sangu y a des lignes de danger yoo xam ne bu ñu ko tegee ci devant plage bi ku ñëw dina xam ne fii plage interdit la waaw mais loolu da doon loo leen fi fekk quoi parce que yéen yàggoo leen ci affaire yi yéen maanaam lan ngeen teg pour xale yi quoi. bon ñun nee naa la au niveau de Ouakam bi nga dalee nekk Ouakam je crois Ouakam fii macha allah touche du bois mooy li mu la dafa am ay gars yoo xam ne dañ lay jël uniquement pour ci plage Ouakam bi que booy bu ñëwee di sangu dafa am fu ñuy yem parce que loolu moo tax noyade du fa am. mais jël ngeen ci renfort ou pas. mais bien sûr. comme quoi. non bu fa ñaar nekkoon tey dañuy dolli yeneen élément mu nekk 4 wala 5 parce que ñaari espace ba 3 espace moo am pour sangu plage Ouakam moo tax ma la c'est rare nga dégg noyade parce que dañ ci jug quoi. waaw loolu benn solution la mais est-ce que am na beneen comme lu mel ni événement boo xamante ne c'est communautaire ngeen koy amal ngir parce que tey boo nee Ouakam on a fait des barrières si géej gi te fekk boo demee Podor wala nga dem Géejawaay xale Ouakam mun na fa jógee dem sangu ji kon ça veut dire àdduna bi yëpp géej la. mais tey ci côté festivité lan ngeen teg loo xamante ne mun parce que xale pour nga tee ko il faut nga nax ko. bon da ngay xool léegi dëkk bi nu mu demee mooy boo gisee xale yi am pour bu tàngee rek ñu dem géej mooy tous les espaces yi nga xam ne dafa nekkoon ci dëkk bi ñu war fi def ay jardin war fi def ay foo xam ne xale yi mën nañ fa dajee pour fo. tey suuf si yëpp jaay nañ ko. non je ne dis pas ça maanaam événement parce que. xam nga y a des lieux publics yoo xamante stade baa ngi fi MCI mu ngi fi feneen mu ngi fi comme benn festivité boo xamante ne dañ ne xale yi ñoo ko moom parce que tey je ne veux pas nommer d'émission tey nga ne seen petit gallé am na ñoo xamante ne yàllay rey mais on a sauvé leur vie grâce à ces événements là quoi comme commune Ouakam pour am na loo xam ne mu ngi koy bëgg a peegee xale yi pour duñ dem ci géej gi loolu laay laaj quoi. mais loolu noonu maire bi mu ngi ciy xalaat mu ngi xalaat espace boo xam ne tey su ko maire amee comme terrain maire am na lu mu prévoir pour def ko foofu pour nga xam ne doomu Ouakam ak ku dëkk Ouakam tey soo waree dem géej te xam ne fii tey on peut créer un piscine def fi jardin def fi lépp defar ko ba mu neex a toog loolu mu ngi ci bilan mu maire. loolu yëpp mu ngi ci projet mu ngi ci bilan xam nga kuy soog a toog moom. il faut ñu def teppal. waaw tepp am na solo mais day baax nga wax askan wi tamit ñuy xam qu'est-ce qui se passe quoi. lan mooy doon sa dernière propos wala question comme avant ñuy dem seeti beneen élément bi. waaw li mu wax léegi li mu mujjee wax rek am na solo parce que tamit créer xale yi foo xam ne bu vacances jotee du ñu soxla dem géej wala di dem foo xam ne dañ fay loroo. loolu tam dina dimbali xale yi te dimbali parents yi aussi parce que tamit géej moom comme li ma wax rek du solution parce que loo xam ne moom wax dëgg yàlla boo fay dugg yaa ngi dugg rek mais xamoo fooy jëm daal dafay am foo si yem te des fois maître nageurs yi ñoom du ñu mën a fekkee lépp bañ a dem daal moo gën. c'est le cher fidèle téléspectateur yu Jama TV képp koo xamante ne bëgg nga woote ci biir émission bi di les échos du moment
mën nga woote ci numéro bi di 78 116 82 38 78 116 82 38 comme ni ñu leen ko waxee yéen mbokku téléspectateurs yi yéen ay suñu premier sponsor ak partenaire ba tax na li nga xamante ne mooy kër yi nay jolli partout si biir réseau yi ak seen i commentaires duñ def lu dul gannaaw bi ñu abordé deuxième sujet bi dem seeti beneen élément boo xamante ne c'est politique boo ko seetloo parce que tey gii nii on a même anticipé l'émission dafa war a am li nga xamante ne mooy concert de casserole demandé par le leader bu Pastef muy Ousmane Sonko mais tamit ak annulation bi nga xamante ne ok ak annulation bi nga xam ñoo ngi ñëw ak annulation bi nga xamante ne vraiment dañ ko def ci manifestation bi nañ dem xool le leader bu Pastef daal di ñëw jàmmaarloo suñuy invité ak suñuy consultant on peut aller voir ça. référendum ci ñaari question yi ñu wax askan wi ñaari question yi ñu wax askan wi benn il faut que massivement askan wi wax ni le 31 juillet Macky Sall dina ñàkk assemblée nationale ci loo xam ne du am laam-laame du am contestation loolu dafa am solo ñaareel bi mooy ñu won Macky Sall ni moomoo réew mi yow yaay tànn ku la neex yaay tëj ku la neex yaay dàq ku la neex yaay jaay suñu alalu réew ñaari question la référendum bi tontu bi ñu bëgg nag askan wi tontuñu ko mooy concert de casserole bi ñu leen di woo ëllëg jeudi xam nañ ni pare ngeen bu yàgg ñii sax dañ ñëwoon nañ ko def tey waaye nañ ko def ëllëg moo gën lañ ci bëgg nag mooy li ñu amoon keroog dañu bëgg lu ko mat ñett parce que dañu bëgg mu doon message bu gën a forati ci Macky Sall te muy mujjanteelu concert casserole bu ñuy def suñu weesoo loolu nañu yeewi nit ñi ñu préparé ci seen tabaski te ñu jóge foofu dëgmal nag élection locale ndax xam ngeen ni fi ñu toll nii tey fukki fan ak ñaar moo des ci début campagne bi 12 jours dafa jot normalement bés bu ñuy tabaski bés boobu la campagne bi war a commencer xaw ma sax loolu nuñ ko organiser kon suñu paree loolu na ñëpp dem préparer seen tabaski te yàlla may leen xar ak lu ñu xottee ak yeneen waaye nañu préparer campagne bi kon gën ëllëg 20h jeudi suba 30 juin à 20h dañu bëgg ku nekk Nouakchott sax na nga dégg casserole yi ak cornet yi parce que loolu ëpp sax solo li. voilà ñoo ko gisandoo mooy leaderu Pastef bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko gannaaw tey nga bañ a dugg nag au fond du sujet ci jëm ci casserole yi ñoo ngi siy ñëw mais tey première annulation bi nga xamante ne moom nga seetaan gars yi def ko ban jàngat ngay am ci mbir moomu. annulation quoi. manifestation bi passé bu 29 bi. bon bu 29 bi annulation bi président wax wala gars yi tere ko. parce que dafa am benn insécurité bu nekk ci dëkk bi boo xam ne ñi ko war a saytu ak éléments yi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi ñoo teg loolu mais ci lu ndaw rek doguma la Ousmane Sonko bi muy wax naan le 31 juillet dina gagné Macky Sall dafa juum am na loo xam ne boo koy wax moom Macky Sall dina ko gagné le 31 juillet dafa fàtte wax incha allah luy am rek suñ borom la. moo tax foofu moom kàddoom boobu da ci juum quoi bon. mais kàddoom boobu c'est-à-dire da di loo xamante ne ça a été mis entre parenthèses. comme tey xam nga tey li mu wax mu ëpp importance dinañ gagner ça veut dire il en a la confiance. doomu aadama bi moom. nga wax mu àgg sax suñ borom la neex. pour man daal. waaw am na mais looy wax rek mooy si incha allah kàddu boobu parce que moom c'était entre parenthèses. boo demee ba koy relater day mel ni daa am loo tiit ci mbir mi. non tiituma si dara. parce que man dama xam ne président Macky Sall li mu def si Sénégal am na ay reproche nag yoo xam ne man dinaa ko envoyer message pour mu dégg ko. waaw léegi ci say propos dañ dégg yow nga ne maanaam je sais pas renseignements généraux je dirais ou pas. bien sûr waaw déglul maa ngi ñëw da nga may déglu ma poser la question c'est-à-dire dañ dégg ñu ne xaw ma je sais pas renseignements généraux ou le préfet de Dakar ou de Mbour ce genre de choses mais selon Ousmane Sonko moom déglu nga discours am daf la ne à part préfet bu Fatick amul kenn ku am preuve que ne. ordre maanaam def benn je ne dirais pas désordre public à part
préfet bu Fatick ñi si des ñëpp maanaam dañoo doon ñoo xamante dañ leen déguiser pour ñu yàq manifestation. ok parce que moom moo parce que boo nee insécurité préfet bu Fatick rek moo révélé que ne amul élément yu doy jumtuwaay bu mot pour kii kooku Ousmane Sonko nangul na ko mais lu tax autorisé wuñu Dakar lu tax autorisé wuñu li nga xam ne Casamance et consort mbir mi lan moo nekk si biir. mais fi ñu ñàkk autorisé yëpp ay préfet ñoo fa nekk. waaw ñoo fa Ousmane Sonko. il est pas sur l'état. Ousmane Sonko il est opposant lu mu xalaat rek mais l'état c'est les hommes man. non je sais Ousmane Sonko lu mu xalaat. kese lay wax. mais li nga xam ne ne yor état bi tey. muy président Macky Sall. ak ñi ko wër. tey lu am Sénégal. duñu oo Ousmane Sonko président Macky Sall la ñuy wax. yow lañ dénkoon suñu réew lii ak lii ak lii. gis nga réew. yàlla bu ne da ngay yor réew Sénégal. loolu ala kulli ali da nga koy am. réew mi toll na foo xam ne. ay manifestation ak période bi ñu nekk nii. y a les malades y a les élèves qui fait des examens. xam nga nit ñi sonn nañ. ñii bu ñu feebaree duñu solu. bu ñu feebaree duñu faju. y en a plein de trucs yoo xam ne si dëkk bi. lu ñu war a régler la quoi. def na ko keroog mu neex. jàll na. après dara amul. mu ñëwaat ne da koy répété waat ce soir. ngeen dëgg ci kawam te amoo leen des preuves. ñun bu ko neexee sax tëgg ay tama biir këram. wala biir néegam. parce que Ousmane Sonko tey. manifestation yi passé keroog. mais tout le Sénégal monde entier ñoo taxaw. gars yi balaa këram police yi taxaw fa. mu jël ay otom jël ay doomam dugal leen si nànk yóbbu leen école. léegi mu bëgg a jël ay doomu jàmbur pour sacrifier leen. mais am na loo xam ne kenn du ko jëlee noonu réew. réew mi tant que président Macky Sall. mandat bi matagul. du Ousmane Sonko moo ko fii jëlee. non soo déggee suma gaaw après chaque fois lu ñu lay wax. force restera à la loi. parce que tey dëkk bi. ni ñu ko joxee Macky Sall. du benn Ousmane Sonko. wala beneen Barthélémy Dias wala keneen ku mën doon si opposant yi. mooy ñëw pour taal Sénégal. président Macky Sall bi muy jël réew mi. taalul Sénégal. wala yëngalul Sénégal parce que fu mu nekk nii Sénégalais yi. les moyens diminuent ñoo gën a sonn kaay leen ñu sonn parce que nit ñi fu mu nekk nii dañ nekk ci période boo xam ne. man lu may wax tey bu may lancer message président Macky Sall. li mu fi def ñëpp gis nañ ko ah. mais man tey lu may lancer président Macky Sall mooy. na jéem a xoolaat politique am. jéem a wàññi dund bi. def ci lu mu ci man baadoole bu feebaree tey bu demee hôpital même bu amul xaalis sax mu faju ay boo jël ay 80 000 100 000 francs loolu yorul nit. man je préfère. message bi may envoyé président Macky Sall. xam nga ne moom c'est-à-dire du la dégg xam nga taw lu tax du la dégg. parce que pacifiquement maanaam nga bëgg a lancer sa message loolu la le leader bu Pastef comprendre ba wax ne c'est sûr et certain suba doo ma woon ne man président dégg na parce que lien bi nga ko aw pourquoi pas yow nga xam ne du la dégg te boo gisee ñoo xamante ne à travers seeni manifestation lañ mën a xam ne message bi dina doon loo xamante ne dugg na ci nopp président de la république après en tant que jeune tamit mënoo nangu ne ay nit bu ñu demee ba gisuñu dëkk bi doxul war nañ mën a manifester ngay défendre l'état si que ne waruñu annuler pour man manifestation bi on l'avait autorisé ñu génn manifester wu. noonu la ñu waroon defee. ñoom seen première manifestation na leen ko jox ñu def ko. tranquillement amul benn capsule sax bu jóg. bu 29 ñu laajaat 29. mais 29 ku ne xam na ne instant bi nit ku nekk élèves yi ñu ngi def examen. ñeneen ñi en ce moment il y a des préparations pour la tabaski. un mouton pour nga am ko tey. soo génnewul 150 000 200 000 250 000 tu peux pas avoir une mouton. am na bay borom kër yoo xam ne bu leen yàlla suturaalul. pour ñu ren di xar tabaski sax. day doon problème si yow. si ñoom. bàyyi ñu dem ñëw balaa ñu ñëw si concert bi quoi. Ndioufa sa première réaction si élément bu Ousmane Sonko lan lay daal di doon. waaw sama réaction ci loolu mooy. concertu casserole bi. non c'est-à-dire annulation bi nga gisoon ni dañ mujj annuler mbir mi. parce que préfet bi d'accordul si loolu yow loolu. waaw annulation bi. man ni ma ko jàngatee mooy. c'est pas le moment. pour affaire kii bi ñu naroon a def manifestation. pourquoi c'est pas du tout le moment. parce que li tax. bu fekkoonte ne dañuy manifester rek. wax li leen metti taxaw benn place jooytu ko ñu dégg leen. mu yem fa. mais le 8 du yem foofu le 8 loolu amoon de. le 8 déggoo benn bavure policière ou pas.
le 8 bële passé. waaw mais fi ma waxee. mooy veille tabaski bi xaw ma veille tabaski bi ñu jublu nii. mooy tey bu fekkee autorisé na ñu def marche bi. dafay nekk loo xam ne tey mun na créer ay problème par rapport ak habitants yi. parce que tey marche lu nekk moo si rax. lu ne moo si jaxasu. peut-être que ñii marche pour jooy seen problème du ñoom ñoo koy def. salaamualeykum. allo. oui bonsoir ça va bien na nga def. maam frère ça va. alhamdulilah noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi wootee Wakaam. waaw naka tur bi. maa ngi tudd Mouhamed. Mouhamed. vraiment damay suivre seen émission bi. ma rafetlu ko trop ne xaaral ma dama taal rek yem si benn kii. macha allah macha allah. ma rafetlu seen émission bi bu baax a baax. macha allah maa ngi si question bi ngeen di posé Malé. ma ne il faut que ma dugg si. bon si annulation kii bi nekkal tuddati manifestation 29 bi. dama koy rafetlu trop waa opposition bi. parce que déglu naa fu Barthélémy Dias di waxee. bi muy wax ci affaire annulation bi maa ngi dégg fu mu naan vraiment. ñu ngi toll ci période tabaski. nit ñi ñu ngi jël seen xar yi. yeew ci mbedd bi. manifestation bi bu amee. ñu bari dinañ ci rax. ñi yeew seen xar ci mbedd bi. ñu profité ci yàqal leen seen liggéey. moo tax vraiment waa opposition bi ñu accepté annuler manifestation bi dama koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. vraiment dama koy rafetlu bu baax. parce que bu amoon dina yàqal lu bëri. ni ka Malé bi toog nii waxee. instant bi ñii ñi ñu ngi xalaat ay affaire problème mu tabaski xar. problème mu soble pomme de terre. ñu bëri ñu ngi ci mbedd mi lal seeni marchandise. fi mu nekk ni daal tabaski nañ tal. moo tax waa opposition bi maa ngi leen ci gërëm bu baax a baax bi ñu amee benn compréhension bi. ba annuler ko. mais teg nañ léegi comme ni. mais teg nañ ma ne teg nañ ci concert donc defuñu une annulation boo xamante ne c'est total mais teg nañ ci concert de casserole ah. non mais concert de casserole bi waxuñu ñu génn di rajaxe wala leen ku nekk na nga taxaw sa balcon. wala sa dëkk. di tëgg say boolaxi kii. bokkulax manifestation ñi ñe bandi yeex ñëpp dañ ci rax yàqal jaaykatu xar yi. jaaykat yi ci mbedd bi annulation bi daal maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax vraiment opposition bi fi ma leen doon xaar. du foofu ñuy xalaat lañ te ñu bëgg changer dëkk bi la. am na solo bu baax. waaw vraiment. loolu laa amoon lu ma si doon vraiment lu ma si doon Malé bi xam naa ko bu baax a baax. kontaan nañ si yow. Malé. waaw. après maa yow dina ñaaroo man la Big Boss may wax ak yow. Big Boss kontaan ci yow xam nga maa ngi waxal askan wi jaajëfute. allez jaajëfute kontaan. merci jaajëf. rafetlu nañ sa kàddu bu baax a baax. waaw. ok jërëjëf. merci beaucoup am na solo bu baax a baax boo seetee yenn alerte sax ñu ngi lay wax ne gars yi am na ñu commencé. di concert quoi mais lan fan nga toll woon ci côté concert bi quoi. waaw man de concert bi moom. li ma si xaw a déranger rek li ma si jàngat mooy peut-être que dina am ñu muy déranger ndax ñi wérul am na ñoo xam ne bëgg ñu dégg bruit peut-être ñoom it lii mooy seen point fort. pour ñu dégg leen. te comme dañ leen tere ñu def manifestation. duñ leen mën a tere lii ndax ku nekk génnoo ci mbedd peut-être sa secteur ngay yem. wala sa kër ngay yem pour def ko. mais bon ñu def ko si nu mu gën a calmer rek. bañ a am dara luñ ciy boole lu ciy rax parce que période bi defkatu ñaawte ñi ngi taxaw. pour rien que ñu organiser loo xam ne dañ ciy dugal ñoom seen loxo. pour mën a yàqal nit ñi. ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci manifestation. seen yoon nekkul ci dara lu dul liggéey. ñuy profiter ci ñoom. mais au moment où ñuy wax concert casserole nga gëstu gis njiitu réew bi comme ni ñu koy waxee mu daal di daw quoi newul ci biir dëkk bi loolu est-ce que message boobu moom dina décoder que ne
maanaam pour biiwu yeewu askan bi est-ce que dinañ ko atteindre. waaw parce que même bu fi nekkul dana xam li fi ne. ndax président fu ne am na fa ay renseignements généraux. ok waaw fu nekk. am na fa ay nit yoo xam ne tey lu fa xew lu ne mu ngi koy gis. amaana moom mu ngi xam loo xam ne ñun ñi sax xamuñu ko. donc moom mu nekk fi ak mu bañ fi nekk dara du ko ump si li nit ñi organiser. waaw moom dina xam ne dëkk bi yëngu na. bu amee dina ko xam. dëgg la mu am solo bu baax a baax Marley borom protocole bi quoi mais c'est-à-dire yow est-ce que gis nga ne maanaam concert casserole luy tax yeewi askan bi daal di atteindre seen bii bokk na si. gis nga concert casserole yi daal ça dérange pour moi quoi. Ousmane Sonko li muy def nii c'est la première fois man li ma fekk suma jamono mu am Sénégal quoi te du lii mooy jox nit nguur. non du lii mooy jox nguur parce que y a des malades am nañu crise borom rab yi mais loolu jàmmale. non baaxul. c'est pas bon c'est pas une bonne méthode. waaw lu muy def nii baaxul maa ngi ñëw yow xalaat nga am pour wax ma am man pour poser question. bien sûr c'est-à-dire maanaam fu ñuy manifester nit dee bu nit xamee est-ce que duñ sant yàlla loolu di beneen politique boobu bu ñu war a saluer je pense. mais bii dafa gën a garaaw. comment dee ak xam. non dee ak xam nga dee tim yàlla moo yor dee. mais lii soxna si toog xam ne li may wax. ça donne des crises. y a des malades am na ñoo xam ne instant bii casserole buy jug seen néeg lépp la ñuy tëj parce que baaxul si ñoom. lii xaw ma fu mu jëlee slogan bi mais du lu baax ci réew mi. mais tey bu manifesté wul dem place de l'Obélisque. mais manifestation dina ko am. maa ngi ñëw quoi ma ne la bu manifesté wul demul place de l'Obélisque tegul ay boole yow ban voie nga bëgg mu prôné. mais voie bi mu jaaroon ba jox ko autorisation. en ce moment là c'est pas le moment pour lu tax c'est pas le moment. dañ ne la période tabaski lañ jëm. dëkk bi li fi nekk ñëpp ñu ñëpp gis nañ ko. 8h 20h 22h boo génnee fii yow kese kay agressé la. léegi dafa bëgg kon. nit ñi génn bandi rax si nit ñi. jël seen alal sàcc seen ay alal. mais loolu état du ko seetaan. te lu muy def nii. nit ku ne am nga droit nekk sa kër de mën nga nekk sa kër sax di dëgg ay casserole fekk am na ku gis lu fa nekk dee. yaa ko rey. mu jóge si nag si Ousmane Sonko. mais man parce que moo joxe message bi. pourquoi la plupart des jeunes à travers les réseaux sociaux une fois argument bu monsieur ki nga xamante mooy Ousmane Sonko joxe damay gis jeunes yi dañ si am benn engouement am si benn plaisir mais par contre yow à tout moment pourquoi day mel ni à disposition jeunes yi jël ci moom si li muy prôné yow pourquoi bokkoo leen avis si loolu te yow jeune nga quoi. man jeune laa bokkuñu avis dafa am fu ma féete man tey su ma duggee APR grâce à première dame Marième Faye Sall man moo ma dugal APR. bon man jeune soo juddoo tey da ngay am profession tey da ngay naan lii laay liggéey mais mënoo bi nga juddoo ba tey amoo benn métier bëgg xaalis nit afa tey même Europe bii ngay xëcc wala jël gaal dem tey dëkku nasaraan yi boo fa demee dina laaj tey ban profession nga am pour liggéey mais boo ko amul doo mën liggéey yaa ngi dégg tey sa dëkk boo fi nekkee ñoom ñu topp tey Ousmane Sonko te instant bi où je te parle on sait que on est dans une crise mondiale parce que y a la guerre. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. noo tudd fooy wootee ak foo dëkk yaa ngi ci biir Jama TV. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo tudd ak fooy wootee. ñu ngi ci jaamu bu baax alhamdulilah na koy tey. alhamdulilah. non maa ngi toog di seetaan émission bi. waaw mu nekk allo. waaw ñu ngi lay dégg bu baax a baax. waaw mu nekk émission bu am solo. dëgg la. waaw émission bu kii la fa dëgg yàlla man li ma ci war a wax bëriwul quoi dama dégg nga posé benn question léegi à propos de. jeunes yi lu tax ñu bëgg Ousmane Sonko. jeunes yi li tax ñu bëgg Ousmane Sonko loolu du ñoom yàlla moo ko def ak lan bëgg seen dëkk bëgg seen réew bëgg seen avenir u dëkk. dëgg la comprendre mais tey man mënu ma toog. imaginer en tant que un jeune. citoyen sénégalais. tey bu toogee naan man bi may dem rejoindre APR à cause de Marième Faye Sall moo ma fa yóbbu. kon yow Sénégal yóbbu la fa. yow sa intérêt bopp moo la fa yóbbu te moom moo la ñor te ñun waratuñu doxe noonu. dëgg la.
dañuy jéem a xool lan mooy jëmale suñu réew ci kanam ëllëg ak suñu aveniru ay doom gis nga li ñu bàyyi muy raam nii di dem ñu koy caaxaane ak di ko sàggane ñun de man de mucc naa ci mais ña ëllëg su nga doomu góor jigéen di nga ko am mu metti la doo ci mën dara est-ce que yaa ngi may dégg dëgg la yow crime yi mi ngi bëri ci dëkk bi jeunes yi ngi fii di rayante di def lu nekk dëkk si na ko su dul noonu suñu nguur gi nañ fi nekk yéen ñëpp gis ngeen ko yéen a ngi ci teg seen bët mais teg ci seen tànk bañ a wax mais solution bi lan la actuellement amul njariñ ci nit loo xamante ne nii tey boo ci xeexee lor ci ay nit ëllëg yow jari boo koy jariñoo du yàgg man nga ko jël sax tey faatu tey man sax maa ngi wax di mer parce que bugguma wax di sori quoi waaw mais ma bëggoon xam li à travers li nga ëpp dëgg na yàlla Macky Sall doyal nañ ci moom doy na na dem quoi loolu laa am ci lu may wax oui à travers li nga évoqué solution bi yëpp boo ko bëggee dënk lan la oui am na solo bu baax a baax mais Marley ñun c'est-à-dire moom tamit dafa wax li nga xamante ne non c'est-à-dire moom dafa wax xalaatam quoi te dañ ko koy nangul parce que chaque personne avec sa position lii mooy débat oui am na solo léegi c'est-à-dire li mu la bëggoon laaj tey Sonko lan la mën war a gën a mën a wéyal di def ak lan la war a mën a bàyyi mu dakk benn yoon bon man waxu Sonko moom da nga ne tey jeunes yëpp ñoo topp Ousmane Sonko peut-être am na programme bu mu leen tegal ba tax tey ñu topp Ousmane Sonko mais niñ ko toppee même bu suba bu fekkoon dafa ñëw jël réew mi bu mu woor tim jeunesse bi côté boobu bu ëllëg tey bu Ousmane Sonko jëloon réew mi jeunesse bi mu ko topp bu ko topp nii bu mu leen woor loolu lu mu war a téye la lu mu war a téye la quoi parce que y a des vies humaines yu si dee yu si ñàkk seen bakket yaa ngi dégg tey tamit loo mën a waxal président Macky Sall doone président Macky Sall liggéeyul dara Sénégal c'est impossible man moom état bi nekk fa ñàkk fa nekk dama leen di wax li nga xam ne mooy norme yi li ma gis moom Sonko lan la war a bàyyi Sonko lu mu war a bàyyi am nga Sonko dañ ne il est l'opposant le premier opposant du Sénégal loolu la ñu wax moom mooy nekk ci branche bi mooy joxe ton yi mooy joxe lépp bu ne gars yi fanaan leen sama buntu kër sax ñu fanaan fa dafa war a baisser tension nit pouvoir boo koy xëccu da ngay am mbubu kilifa mais moom nee na Macky bu woote woon casserole doo gis 5 personnes léegi yow nga ne te yow bokkulee idéologie moom nee na Macky bu ootee casserole du gis 20 personnes yow nga ne moom lu mu wax nit ñi moom la ñuy def kon loolu mbir mi la loolu nan la fa demee mais ñun yor pouvoir ki ne ci opposition ñun ñu ngi pouvoir loolu la wax ñun ñi nekk pouvoir dinañ oote dara mais du doon te du doon casserole te bu boobaa dina yéemu ci yàlla moom boppam rek la xam quoi moom li muy oote nii gars yi di tëgg nee naa la Sénégal tout le monde est malade ok Macky moom lan la war a mën a jàpp ak lan la war a mën a bàyyi pour dernière question pour ñu dem ci dernier élément pour man Macky Sall nee naa la instant bi on est dans une crise mondiale man tey bu ma amee message bu may envoyé président dama naan kan na gën a jublu ci jeunesse am na gën a xool nan lay wàññee dund bi baadoolo bi nga xam ne bu feebaree su demee hôpital si on lui demande 80 000 francs ou 100 000 francs il arrive pas de se soigner parce que su nekkee ci lalu hôpital bi sax stress dina ko rey na jéem a xool man président message boobu laa koy envoyé il a tout fait def na lépp mais na jéem a wàññi dund bi wàññi dund bi bu baax ba baadoole bi nga xam ne amul dara bu duggee ci biir bi sentir boppam tey baadoole bu duggee ci biir hôpital bi pour faju même si la 20 000 francs ou 25 000 francs war nañ ko jël soigné ko mu jóg mais baadoole bi bu duggee tey hôpital lu muy njëkk a xalaat stress moo koy njëkk a rey parce que danaan fan laay jëlee lu ma fajoo man bëgg naa président bu fekkee am na ay conseils yu koy wax bu déggee sama message loolu bu si taxawee tey incha allah yàlla dina ko si defal ndam macha allah ak santé bu mu mën a def gars yi ñu ngi si teg seen bët mais daal dund bi ak santé bi ak location bi bu ko wàññee moom macha allah am na solo Ndioufa ci benn 1 minute Sonko lan la war a mën a jàpp lan la war a mën a doxal di gën a wéyal Macky Sall lan la war a mën a jàpp lan la war a mën a gën a waxe gën a mën a wéyal parce que si fi ñu toll si dëkk bi tamit ku ne am na loo jàpp war ko bàyyi ak loo war a continuer waaw li nga wax dëgg la Macky Sall la ñuy njëkkee comme mooy président de la République
waaw moom nit da ngay déglu sa askan. waaw fii jamono bi tollu nañu déglu jeunesse bi. nañu déglu askan bi. parce que am na solo trop. dëgg la pour ñu mën a xam fan lañ jëme réew mi. dëgg la ku ne xam na ne réew mi metti na. ku ne xam na ko parce que booy xool tey lépp cher na. mais man li ma gis. du nii lañ koy saafara du fitna. du loo xam ne dafay indi ay violence ci dëkk bi que mooy téye mooy tax li arrêté waaw nañu jéem a trouver benn plan d'entente boo xam ne ñoom pourquoi pas mais opposition ak président moo demee noonu parce que ku nekk da ngay xëcc jëmale ci sa bopp mais nañuy xool tamit askan wi bu ñuy fàtte di xëccoo ci seen biir di ñu fàtte parce que moo waral lii di am ku nekk di réaliser di defee nu la neex loolu moo indi lii am ni tey donc ki dugg léegi élément Ousmane Sonko la comprendre naa ko bu baax Mame Thierno xam naa ko donc li mu wax tamit dañ ko koy nangul parce que nit ku nekk tamit fa nga féete la nga xam ne tamit la nga sentir ne loola moo gën loolu ngay wax dëgg la waaw kenn du bañal fii kenn sa avis waaw mais dégguma la nga àddu ci Sonko de c'est-à-dire lu mu war a bàyyi tey waaw Sonko pour man li mu war a bàyyi comme tey boo waxee ci jeunesse bi am na ci ñu lay déglu ñoo xam ne tey loo wax ñu jëfe gëm naa ne ñu jëfe ko bokk na ci ay kilifa walla ay ponkal yu toog ñu leen di tëggaloo ay casserole ju koy tëgg kooku am nga baat ci ñi ngay digal moo tax nañ leen di jox tamit ay idées yoo xam ne walla xalaat yoo xam ne dina jëmale dëkk bi kanam comme dina jëmale réew mi kanam c'est profitable daal waaw parce que tamit tollu nañ foo xam ne oote boo xam ne toujours dana am violence war nañ xool bu baax nan la ñuy oot def ba woote te violence du am am na solo léegi lan la war a continuer mu continuer ci yoon bu baax bi rek parce que tamit réew ci ban yoon moom am na ci yoon bu mu tegu lu baax ou pas ba on veut savoir quoi waaw ban yoon parce que tamit réew kenn mënu ko def te amul opposant mënul nekk ñu di ko nangul des fois li mu bëgg parce que li mu bëgg mooy muy def ay marche di wax ñu koy dégg te mu bañ a am benn violence ñu nangul ko loolu parce que loolu mooy li nga xam ne dina wàññi violence bi ndax li ñuy bañ liñ koy bañal moo waral réaction bi di am waaw loolu nit koo xam ne la moom dañuy nangu ne bu waxee dañ koy déglu te jeunesse bi am na ñu ko ciy déglu am na solo bu baax mbokku téléspectateurs yi duñ def lu dul parce que waxtu bi daf ñu dab daal di dem seetaan benn élément boo xamante ne ci mairie bu Wakaam la daal di tënku parce que bientôt la fête de Tabaski parce que mairie bi tamit day joxe ay dons yoo xam ne si social la jëm pour képp koo xamante ne yaa ngi dund fii ci Wakaam amal commune bi njëriñ ñuy daal di laaj ndax mbir moomu noonu ndax c'est respecté par la mairie wala boog doxal nañ ko niñ ko war a doxalee wala boog nit ñi amul maximum d'information ngir daal di woy loolu nañ dem seetaan li nga xam ne mooy élément bi. spectateurs yi dañuy daal di woy ba tey daal di jël ay témoignages yi nga xamante ne si certaines personnes de la rue ngir lan mooy don bi social bi nga xamante ne mairie bi da koy daal di jagleel askan bi ndax jot nañ comme déet loolu askan bi ñoom lañ ñuy bàyyi ñu daal di dem ci li nga xamante ne mooy le droit au but sëñ bi ñu ngi leen di bu baax. waaw ñu ngi leen di fay di leen sant di leen dalal ci Wakaam. tur bi naka la. man maa la Ibou Gueye Faye di éleveur depuis ma naissance waaw. ok éleveur depuis sa naissance quoi mais tey ñu doon laaj tey ndax don bi nga xamante ne mairie Wakaam ñu ngi koy joxe ndax loolu vous êtes au courant ndax déposé nga ndax jot nga tamit. waaw na ma yàlla baal yow mi yaa ma ko wax yow yaa ma jox boobu information waaye ñu concernant ñun xamuñu benn yoon boo xamante ne bii wax nañ ne mairie mu ngi dimbali doomu aadama yi
ah si dégg naa nag si weewu béy ñu ne yow mi comme yow nga ne ñu ngi déposé waaw mais man day wax dëgg yàlla ay la yéwén yëguma ko. mais comment se fait-il à 500 mètres de la commune yow près de la commune te mënoo dégg loolu maanaam manque d'information la ou pas. waaw dinaa xaw a sori tuuti xam nga actuellement Abdoul Aziz Gueye mooy maire Ouakam donc préélection yi passé na actuellement man buñ ma askanalee fenn na man naa bañ a yëg information bi parce que d'autant disent que ne Momès laa àndal ñii naan Bathily laa àndal ñii naan Pastef laa àndal voilà mais maire Ouakam la quand même. waroo indi beddante daal. voilà malheureusement loolu moo gaañ Ouakam par parloo dafa yàq lu bëri et li may wax ni maire Ouakam bu ko déggee dina xam ne man maa wax man faruma fenn xam nga fu ma far ci dëgg ci xoolal ci ñax jariñu. mais nampes jotoo seex jot nga si mais yaa ngi rafetlu acte bi ñu war a joxe ay social. wallahi lu rafet la. lu Ouakam yor man xam naa ni bu yàlla dogalee mu Aziz Gueye di ko joxe xaw ma keneen de mais Aziz mii ma xam bu fekkee moo koy joxe ku war a am dina am. mais yow lan ngay xaar pour déposer comme xam nga ñëw ne jotuma noonu rek day xaaw a kii. léegi da nga ma kay door a xamal nii te yàlla dimbali na ma tamit wax dëgg yàlla bu fekkee ne ñu ngay joxe daal nañu jox ñi ko yeeyoo. man day wax dëgg yàlla bàyyiwu ma retraité naa depuis 2009. mais mbir mi est-ce que amul ñuy nekk si suuf di jot te yelloo ko maanaam te du tee ñuy déposé. waaw loolu dafa yàq ñu lu bëri ci affaire yi ay maireex affaire yi politique esprit partisan la ñu war a bàyyi nañu doon ay Ouakamois ay citoyens normaux comme ça lépp loo xamante ne dafa war a dem si diw ñu jox ko diw du am frustré. mais bu ñu waxee ne diw woteelu ma woon wala diw àndal woon ak ñu maa ngi koy dégg man moom ragaluma dara si Ouakam parce que je suis blanc comme le kaolin. mais yaa ngi attaqué te mairie bi soriwul ah. laa ilaha illallah ba ma taxawoon na mairie bi noonu laa ko keroog bi mu ñëwee di campagne fii dama ne ko boo gënee si Ouakam yal na la yàlla jox mairie bi billahi lazi laa ilaha illa wa ragaluma leen nag kenn la ma ragalul si àddina dëgg rek moo ma fi sampa 2009 laa retraité. keroog baa ma retraité ba léegi soldats yi ma doon nekkaloon maa leen may dépense kon sutura yàlla moo gën bu doomu aadama nañu. am na solo bu baax a baax ñoo ko gisandoo mbokku téléspectateurs yi mu daal di doon loo xamante ne mooy suñu dernier élément ñeel émission les échos du moment tey tamit day baax ñu gën a waxtaanee mais gën a xamal nit ñi tamit mbir mi buñ ko yëkkatee nar ko teg ci Ouakam mois yi mu doon ay don ci yan critère la basé wu tey boo ñu doon dégtal yenn critères yoo xamante ne parce que nekkul ñëw rek bindu am yan critère ngeen di laaj ak nan ngeen songee mbir mi ba mu doon loo xamante ne gaa ñenn ñi rafetlu wuñ ko gaa ñi si ëpp rafetlu nañ ko ci waxin. Bon, pour affaire Tabaski, bon, quand tu viens à la mairie, on te demande photocopie, carte d'identité, l'acte de domicile à résidence. Bon, biñ ko fa waxee ñëpp dañ daw jub ñëw ci mairie bi mais biñ ñëwee ci mairie bi après dañu kalewaat arrêté waat sax nit ñi après par la suite de la demain c'est monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye qui a dit qu'on continue à prendre les papiers. On dirait que am ngeen ay 5000 demandes hein. On a 5000 demandes dépassées même. Bon, affaire u Tabaski yàgg na parce que la mairie c'est la sociale quoi. Bon, bu ñëpp foog ne mairie bi alal bu dul jeex moo fi ne. C'est faux amul. Ah mais mu ngi fi de. parce que ñoo diriger Ouakam ñu ne dara ñoo diriger Ouakam mais mairie bi boo liggéeyul. say élément liggéeyu ñu pour dugal ci biir. mais weer dina dee doo fay say élément parce que mairie bi fu may waxee yow nii am na y a des gens yoo xam ne ñu ngi rouler 2 mois nii 3 ils ont pas encore touché leur salaire ah ouais. moo tax ma la keesu mairie bi nag validation bi nag pour les Tabaski tout Ouakam 5000 et quelques c'est beaucoup de millions mooy li ma la wax sànq rek nee naa la ku ci yàlla def sa wërsëg di nga war a jot li nga war a jot te boo ko jotee bu ko xeeb jamono tollu foofu
mais budget bi ñaata la li ngeen nar a dispatching bi. Bon, le budget c'est pas important mais. non si parce que da ngeen war a xamal Wakaam mooy parce que booy joxe kay. pour boo joxee man moom budget bi franchement mënu ma la wax temps la quoi parce que on m'a pas dit le budget. vous en avez l'information ou pas. mais daal li ma la mën a wax ci. que incha allah si kattanu yàlla. ñi nga xam ne déposé nañ leen bañ jël seen ay dossiers. la majeure partie des gens. incha allah dañu am. comme yow mi nekk ci mbir bi amul ñuy yoru di def naka su dul noonu ci suuf pour jot ci mbir mi quoi. non loolu amul foofu avec Abdou Aziz Gueye. wala nga ne yëgoo avec Abdou Aziz Gueye tout est propre. non tout est clair. propre. si non dama lay wax la personne qu'il est. si propreté boobu laa ñëw parce que propreté du weesu parce que Abdou Aziz Gueye mouvance bi mu demoon nga xamante ne daa dem élection mais avant 3 mois ñu gis mu def une très grande transhumance loolu noonu am na ñoo xamante ne d'accord ñax moom kon propreté boo koy wax ci cadre politique je ne vais pas comprendre quoi. mais Abdou Aziz Gueye li mu fi mu dugg. nëbbatuwul laaxatuwul. mais waxul woon Benno Bokk Yaakaar la bokk. mais waxul woon nit ñi ne boo leen ma fale damay dem am ak audience sax président bi. mais Abdou Aziz Gueye bi muy xëccu Wakaam. mosul taxaw kenn nit posé ko question ne ndax boo jëlee maire Wakaam. ban parti ngay dem kenn mosu ko posé. mais est-ce que nee na laaj leen ma ko. ndax. nee na laaj leen ma ko. mais il est parti pour lan Abdou Aziz Gueye li tax mu dem Benno Bokk Yaakaar. mais c'est des trucs qu'on doit faire à Wakaam. yoo xam ne yow d'accord nga si quoi. man d'accord naa si waa benn côté xamu tax. mooy tey li tax mu dugg Benno Bokk Yaakaar. y a beaucoup des stades les hôpitaux. Elpris 4. et tout lu ñu war a def Wakaam lépp lu bari. loo xam ne c'est des moyens yoo xam ne tey. président na ko si jàppale. mais c'est pas pour lui ah c'est pour Wakaam. waaw moo tax si côté boobu. nangu naa pour mu. beneen côté. beneen côté bi Abdou Aziz Gueye bu fi nekkee c'est pour Wakaam pour liggéey Wakaam moo tax ñu fal ko fi tey bépp moyen boo xam ne war na ko andi pour Wakaam rafet taaru. je suis d'accord man. vous êtes d'accord am na solo. Ndioufa lan mooy doon sa première réaction jëm ci dernier élément bi ñu daal di seetaan. yow moom da nga amoon client boo mënul yàkkale. non c'est-à-dire moom li mu bëgg a duñ. li mu bëgg a. paa bi da nga ko bëggoon waaxu. non c'est-à-dire non on se dit la vérité quoi. xoolal c'est-à-dire non day neex parce que li nga bëgg non c'est-à-dire li nga bëgg dañ la dul may. parce que moom day xool angle de traitement bu ko arrangé mu bëgg a yóbbu foofu débat bi te ça ne serait pas un peu démocratique quoi. léegi nañ ñëw si yow parce que dinaa la poser dernière question. waaw am na solo ñu ñëw si Ndioufa waaw ok. Ndioufa lan mooy say première réaction par rapport ak aide yi moom wax dëgg yàlla gis naa ni ñu bëri ñi ngi doon def ay demande pour yóbbu ko ci maire bi. yow daal di nga siy jotu pa wala sa mbokk ku la jëlee. jotaguma gisaguma ku jot. mais war nañ ci gën a taxaw parce que askan bi fi mu toll nii ak li ñu dëgmal muy tabaski dafa metti dafa bëri ay frais tey bu ñu demee ba nit yi di bind ay demande pour aide ku leen dimbali kon wax dëgg yàlla soxla nañ ko donc kon nañ ko jaarale fi mu war a jaar nit ñi li ciy seen wërsëg ku nekk ñu jox la ko te bañ ko def séddale bukki buy njuur buy sàmba waaw na si ñëpp mën a jot daal bu ñu xeeb tamit parce que lu mu tuuti tuuti bu ñëwee mën na fàtt bunt waaw loolu daal ndax des fois tamit da ngay gis nit yi ñu génnee benn somme débloqué joxe pour ñu séddale genn wàll gi ci ñi nga xam ne ñoo far ci ñoom lañ koy jox ñeneen ñi si des duñu am wala niñ koy séddalee daal du jaar yoon moo tax nañ xool ni ñuy séddalee bañ ne kii sama parti la bokk kii fii la bokk kii bokkul fii nañ jàpp ni réew mi ñun ñëpp benn lañ à part politique bi mais yow est-ce que Wakaam bi mu dee Wakaam ba tey c'est la première fois ngay dégg donc comme amee ni écho wala. non daan na fi am nag. daan na fi am waaw daan na fi am. ok daan na fi am problème mu aide moom wax dëgg yàlla yàgg nañ ko def tabaski. ñu koy déposer ci mairie. mairie Wakaam it daan na ci def lim mën. mënul jox ñëpp mais daan nañ joxe. am na solo bu baax a baax gannaaw dañu ñëw dernière question ngir ñu daal di ndar keppal émission bi duñu wax ci li ngeen xamante ne bëggoo leen ci wax parce que. kaay mu may la te ñeme wax ne lii laa lay may c'est-à-dire ñun xamuñu budget bi parce que commune da di loo xamante ne mu ngi mel ni cahier bi ñëpp bokk la quoi comme boo demee booy def social mu ngi mel ni nga ne lii nii mooy offre bi ñuy joxe day baax ngeen di fësal mais je sais pas nga ñëw tey plateau mënoo ñu wax ne lii mooy budget bi te nangoo ne 5000 personnes a bindu loolu non duñ si wax baa ñu dem rek beneen affaire bi mooy tey Wakaam da di loo xamante ne historiquement parlant
da di secteur boo xamante ne c'est pointu quoi comprendre nga tourisme nangam mu ngi fi quoi mais ñu jël loolu yëpp dënk ko benn nit muy Abdou Aziz mu ñëw def benn programme boo xamante ne mu ne 5 je sais pas 1 5 9 je sais pas mais ñu ne takk ñu gis ay nit ñoo xam ne je ne comprends pas quoi ay 100 personnes ci commune ñoo xam ne ñoo yor seen yaay Abdou Aziz daal di ñëw le maire dàq leen quoi yow en tant que jeune nga xëy ñu ne kii moo yor njëlu yaayam dàq nañ ko liggéeyatul loolu ban appréciation nga ci am ban naxaat nga ci am. bon man loolu li ma ci wax du bari ah. pourquoi. xam nga tax du bari. mooy le maire. le maire de Ouakam. il est le maire de tous les Ouakamois. su jëlee décision boobu. pour def ko. affaire bi nekk ci mbiru yoon. yal na yàlla def ñu juboo ci benn kàddu. ko doomu Ouakam yooyu nga xam ne dañ leen daaxoon. yàlla def ñu déggoowaat. ba yàlla joxal leen seen place loolu rek laa am la ma ci wax. loolu nga souhaité quoi. ok mais ñoom xam nga tey ku si ne dañoo ñëw ñoom ils ont été là parce que ay CDI valable yu ñu signé loolu est-ce que erreur la est-ce que du TF tamit parce que yow da nga ne erreur ou je sais pas. non waxuma la ba tey erreur. dama ne loolu. mais yoon bu fekkee dafa am. si ñaari camp yëpp muy ñi fi nekkoon. waaw ak maire bi ñëw. yàlla na leen yàlla jubaale. ba ñi nekkoon seen ay place ñu dellu si waat ci jàmm ak salaam loolu rek laa am na ma ci wax. doo si dem. dañu la si tere sori. du ma si sori doomu Ouakam la man lu rafet rek lañ ma xamal. je sais man pas Diagne. Macky Sall je pense ak Abdou Aziz ñoo yem dañ lay wax fii ngay waxee waxal lii ak bul wax léegi. nangul nañ la loolu. deuxième mandat duñ si wax kon benn partisan bu mu si wax mais Abdou Aziz maanaam parce que dossier bi peut-être dafa sévère ou pas. bëggoo si wax mais je ne dis pas deuxième mandat quoi maanaam ñi ñu dàq si mairie parce que vous êtes un agent libre boo xamante ne il a ses propos et sa pensée quoi. mais nangul nañ la loolu amul problème c'est-à-dire rasu nga ci ñaata budget ngeen war a jox nit ñi. rasuwaat nga si amul problème. tey yow dañ koy évoquer parce que moom moo tax loolu noonu ban jàngat nga ci am. waaw njàngat bi mooy. bu ñu politiser. mairie bi parce que tey du ku ñu fal da nga war a ñëw dëgg la. war nga indi sa bilan xool nan ngay liggéeyee. mais tamit ñi nga xam ne dañ leen fa fekk aussi ñu am ay contrat yu valable mën nañ fa liggéey ñu pourquoi pas ñu ànd ak ñoom def liggéey bi mais bu fekkee da nga xalaat ni que kii bokkul woon ci man wala nekkul woon ci man te mu yàgg fa aussi nekk fa yor poste boo xam ne ci la yor famille am nga xëy ñu bàyyi ko noonu tamit rafetul nañuy waxtaan rek waxtaan ba juboo loolu moo gën daal ko ñu xool nu ñuy trouver benn ok mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan ñu am mbégte bu baax a baax duñ def lu dul jox leen ñoom ñu tàggatoo vraiment wax seen mbébét tey lan ngay tàggatoo mais avant loolu lan moo lay gêner ci réew mi gannaaw loolu lan ngay tàggatoo. bon man balaa muy tàggatoo doguma la sax mais bëggoon naa ko am lu ma ko. kan moom non c'est-à-dire dafa ñëw xaaw a fermer kanam bi. non pas fermer fii boo fi ñëwee émission bi. non parce que émission bi moom waaw maa ngi doon xaar muy Abdou Aziz muy Bakile muy keneen. fi ñëw ak comportement bu am ñun dañ lay laaj. xam nga bi ci may dëkk bi quoi. DG dafa ma xaw a sotti ndox bu xam nga loolu moo tax boo xoolee plateau bi par rapport ak ni ma daan toogee sax. xam nga am na changement mais dama doon xaar nga la wax ma pour lu ma koy laaj. dernière question c'est libre pour toi yow plateau bi yow yaa ko moom. waaw parce que comme mairie la jógee moo fi toogal maire man damay jàpp ne Abdou Aziz moo fi toog. donc comme dañ doon wax ni li ma déggoon ci moom mu ni moom mënul utal ñëpp liggéey waaye dina def kéemtalaay kàttan ba kër gu nekk mu jël fa benn jeune pour mu mën a liggéey jàppale famille wam jàppale njabootam donc loolu muy loo xam ne lu am solo la ndax nit ki nga koy may dëgg la aide baax na waaye may nit ki aussi loo xam ne bu aide jotee mu mën ci tedd ak njabootam moo ko gën léegi yéen may laaj loolu noonu idée boobu mu jël ne dina ko def en tant que yow nga nekk ci mairie bi fan ngeen si toll. bon man loolu lu ma la ci mën a wax moom du bari quoi
parce que yow chaque jour du bëri. du bëri tu sais pourquoi. parce que yow yaa fi représenté maire. tu sais pourquoi tu sais pourquoi bon loolu dinañ ci sawar pour wax ci mais ku xam nga mairie bi nee naa la bu ñu toogee léegi on n'a pas encore mis 7 mois. le temps quoi. seulement baa ngi nii di ñëw si géej bi ndoxu géej bi ñu war a. mais loolu du seen projet. loolu da ngeen non mais loolu attends non non déglu ça rek date de Lamine Gueye. non bu nes du suñu projet. non loolu suñu projet la parce que président de la république fii la taxaw. Aziz Gueye mobiliser li muy mobiliser. ñu toog mu ne. seulement bi amul ministre de l'eau toog. mu ne ko seulement bi nekk fii bëgg naa ay doom balaa ñu fee jël kuy que ce soit. ay doomu Wakaam nañ fii liggéey. waaw léegi am na solo. loolu léegi li may laaj noonu. ne Abdou Aziz Gueye bu ne day jël benn doomu Wakaam bu ne kër gu ne. loolu budget Wakaam da ko attanul sax. lu taxoon mu wax ko. kan moo tax mu wax ko moom moo ko wax. mais nit campagne na fi ñëw wax lii suba mu jaar fële. mais loolu taxul ñuy fal nit. parce que dañu bëgg tey ku fi wax dara defoo ko. keneen kii ñëw di oote pour. mais wax boobu man si yow laa ko déggee. franchement campagne bi dégg naa ko. man moom dégguma loolu quoi parce que Abdou Aziz Gueye bu la ne day jël kër gu ne Wakaam. franchement mënul loolu. mais Abdou Aziz Gueye fi mu teg tànkaam. ak fu mu bëgg a yóbbu Wakaam. gars yi xam nañ ne mu ngi ci tànko di defar Wakaam parce que instant bi may wax ak yow terrain cité bi amoon na problème yàlla def na ñëw na instant bi war nañ wax ñoom ba ñu koy raser pour lal fa tapis marché jeudi waaw rek dama lay wax non c'est-à-dire da nga sawar ci révéler ay réalisation mais bien sûr mais bien sûr tey ma ne am na ñu fi ñëkkoon nekk tontu rek lay tontu tey am na ñu fi ñëkkoon nekk avant nous mais nee ma lii lañ fi def man gisuma ko def nañ fi dara mais tegal sa loxo baanaam foofu Ndioufa loolu sax ça c'est des perspectives d'une autre émission mais léegi xam nga nooy def da ngay tàggatoo léegi ñun ñu mën a ndar keppal léegi boo amee beneen émission boo bëgg pour ñëw wax fi ay réalisation yow sa émission duma ko daw non émission tàngagul sax amoon ok mais nangu woo mu tàng parce que nangu woo répondre si question yow li nga bëgg a tontu man non man fu mu nekk nii franchement remercier et concert quoi maa ngi remercier seen télé wi la Jama TV yàlla yëkkati ko mu nekk ci télé yi nga xam ne falaawu nekk ca kaw a kaw amiin ni jant bi di fenkee di ko ubbeekoo yàlla na ko suñu borom def noonu amiin ngeen am ci ay plateau ay télé yu dul jeex amiin seen gi tax seen liggéey ba adduna bi yëpp di leen dégg maa ngi koy ñaan yàlla na ko suñu borom def si banque note bu Gueye bi bon kontaan naa si émission bi franchement parce que ñi dugg ñëpp liñ fi wax rafet na et puis di seen plateau bi incha allah kanam la jëm macha allah parce que ñi fi nekk ay ndaw lañ dal nañ tee nañ te ni ñuy waxee macha allah amul pression amul dara li nga xalaat te mu nekk sa xel loolu ngay génnee wax pour mu jëriñ askan wi te à l'heure que qu'on est là yal na yàlla def Sénégal jàmm réew mi yàlla def fi jàmm ñoo xam ne Sénégal benn bopp la ñoo ko bokk képp ki fi yàlla teg bu jeexalee war a dem keneen ki koy wuutu surtout la jeunesse man en tant que ndaw j'ai travaillé xam naa àdduna nu mel àdduna joxe sax dafa metti tant que yàlla joxu la xolu joxe kat mënoo di joxe mais ñi yàlla dimbali taral leen nañ dimbali ñi si suuf parce que réew mi metti na am na ñu fi tëdd ci ay milliards mënuñu si sax génnee 100 000 francs joxe ko te ëllëg booy génn àdduna li lay topp 7000 francs la kon li leen yàlla joxu leen ko pour ñoom rek da leen ko jox pour néew ñu doole ñu nekk seen ginnaaw ñu tas di ko séddale di leen ko jox am na solo wasalaam kontaan na macha allah bu baax a baax kontaan nañ ci ay kàddoom Ndioufa sister lan mooy doon sa dernier mot waa di la remercier rek di remercier suñu invité bi di remercier DG moom tamit waaw di rafetlu émission bi tey li si xaw a doy waar rek mooy am na question yoo xam ne da koy daw nangu ko tontu carrément parce que peut-être que xëy na fi mu féete la moo tax loolu moo tax mais ñun li ñu fi tax a toog rek mooy pour nit ñi gën ñu comprendre waaw bu ñu defee émission ku si nekk tey faruñu ci kii faruñu ci dañuy wax rek d'une manière générale ba nga xam ne ñëpp dinañ gis seen bopp ci émission bi
loolu moo tax donc ñuy rafetlu bu baax émission bi Cheikh waaw di ñaan yàlla rek dajalewaat ñu fi beneen émission. amiin si jàmm ak salaam. waaw di remercier ñi nga xam ne ñoo fi dugg ñoo woote ak ñi bëggoon dugg te mënuñu dugg. ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di gërëm ñëpp. Chers fidèles téléspectateurs qui nous suivez sur la télévision Jama TV ñu am mbégte bu baax a baax daan leen présenter émission bi nga xamante ne moom mooy les échos du moment di jël lépp lu ñeel si actualité ngir daal di koy waxtaanee suñu invité tey ñu amoon mbégte bu baax a baax daal di dalal koo xamante ne gëm naa ne ci xuloo lañ xamante ba tey ñu ñëw bokk plateau muy Marley Diagne di koo xamante ne mooy chef protocole bu deuxième adjoint bu maire bu Wakaam muy Sirif Diatta tamit di kontaan si moom parce que genre xalaat yi donte moom doo d'accord ak moom di nga xam ne li muy wax c'est un peu logique te tamit jeunes sénégalais dañu soxla comme référence yu leen di may fit bu mel nii ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax di la gërëm mais tamit di gërëm ci njuufa mi nga xamante ne à tout moment du ma bàyyi ma wéet ci li nga xamante ne mooy plateau bi muy métti ak muy ñàkk métti à tout moment moom elle reste tendue quoi vraiment te argument am na teekin am na yar am na solo bu baax a baax comme ni mu koy waxee kilifa aada yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ak kilifa politique yi ak fu mu mënti doon ñu ngi wax yéen a yor jàmm réew mi boo leen bëggee réew mu baax rek mën ngeen ko doxal mais tamit di wax tamit ci ndaw ñi tamit ñoom ñu gën a góorgóorlu parce que lépp lu baax ci àdduna bi jeunes yee ko moom gannaaw tamit duñ si mën a beddi mag ñi mënoo wax mag te waxoo ki nga xamante ne mooy suñu directeur général parce que donte gone la daal dinay def yëfu mag yoo xamante ne ndaw bu ne mun na si entreprendre ñu ko si gërëm bu baax parce que moom moo ñu wanale askan wi di kontaan si bu baax a baax ñëpp ñu doon seetaan à travers les réseaux sociaux di nuyu sama sëriñ bëgguma wax turam bu baax a baax mu ngi si studio bi mais di kontaan si yéen bu baax a baax chers amis qui nous suivent sur la télévision Jama TV si émission les échos du moment ñu am mbégte daan leen ko présenté bu baax a baax à vous aussi ci beneen numéro les échos du moment kontaan nañ si yéen bu baax a baax merci beaucoup à tous. dal leen nag jàmm mbokku téléspectateurs yi téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na noonu la ñuy xuus di ko yéen ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment di ko amal alxames bu jot 18h jàpp 19h fii lay amee ci biir Jama TV nar ci waxtaanee lépp luy actualité ci suñu réew ak feneen ngeen di si ànd seen soppe seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ne ratez surtout pas.